salam le jambar la plateforme universitaire au Sénégal actuellement ñi ngi ni ngay a ngay bon ñi ngi ci sur la route de Richard Toll mais dañu def ben pause ñu gissone fi ben jeune vraiment bu jambaré ñu né won xara ñu xol ko nak mom pause monsieur le fall c'est son nom ñi ni mom mo koy géré ar mo won len hormi dali yep et tout xam nga mi ngi def fi tailleur xam nga genre jambar yi ñom ñoo jar fessel quoi ñoo jar fessel ar ñu waxtaan ak mom touti monsieur le yow ya mom fi wa yow ya jaay ki li dali yow métier bi yag nga ci yag nga ci da depuis 2010 kon yow da naka yow ki nga ci quoi expert nga ci quoi expert nga ci maintenant yow dali boko jaayé fi bu ngeen ko défaré ba paré nak ngeen koy écoulement bi naka lay démé wa ñu koy jaay bu ngi auto yi rom ni rek route national bi ñu koy jaay bi ñu ko di 3500 da la ko dé coupé yi moy babu ci quoi waaw ñu bari ñu ko jaay mo ko fi en gros 5000 5000 en gros mo ba na mo ngi ci mo ha fa rek ko jaay fi en gros 5000 mais tali yep yena koy defar ni quoi yena koy defar ni dina ma ko xey mo xol pratiquement yi ci di bari gaay dañuy jël diko importer ci Maroc ak yoyu diko indi diko jaay mais yeen dagate li yep ngeen ko defar fi yeen waaw ma koy defar gaay ñoo diko jël ci diko yoon ko rek waaw ah way dina dara xam nga bari ñoo xam dañ ci liggey dañ ñew gaay jënd ko diko jëndé dem jaay waat am ci dara ok waawa gis nga genre jeune yi nak ñom ñoo jara woné quoi ba ñepp vraiment xamé le gis len parce que vraiment ñi ngi def liguey bu extraordinaire waay mo bari na ay bari na ay liguey kat mais bu len tégué loxo japp na len ñu dem waaye da ngeen soxla ndimbal quoi da ngeen ko ñak aussi matériel yi ay sama ay kon ay période te bëss ni nak na ay matériel da naka lepp cher lepp cher par rapport to ngeen da naka 15 8 to yépp liguey ndax les ngeen bagage fa manki Machallah gaay won nañ say japp tek ci loxo bon consommation local comme li gaay di wax rek vraiment c'est babouchi souvent dañuy gis gaay di importer ay babouchi joge ay Maroc ay yenen dekk yi diko jaay fekk na yo amna ay jeune sénégalais yo extraordinaire yo xam xam yo xamantene bon ñi ngi fi bon gaay mom vraiment état bi warna fi def lu bari quoi warna fi def moyen yu bari ngay normalement warul am chômage quoi ngay warul am chômage parce que expertise baye fi xam nga volonté baangi fi xam xam bi yepp ngi fi jeune yi melni ma fall ñi fi da yow ma fall joxe sa contact monsieur le fall wa monsieur le fall 77 559 84 13 aha waxato 77 559 84 13 wa yeen ñep deng ngeen numéro ma pour yeen ñep ci bëgg japp xam nga bëgg ci commander légi ma fall na doon sen fournisseur principal quoi waaw plateforme bi na ci ñepp japp numéro mi ngi nonu vraiment yeen ñepp bayina ko sen loxo ata ma fall ñi lay nuyu bu baax di la ziar xamna ba benen dinañ ci jaaraat inshallah gëna yaatal ata merci beaucoup ma fall jaajeuf